auzu billahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooy mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen yàbb na fii ci Daaru Salaam Sifaaw. tey nag ñoo ngi ñëw ak yéen ci ismullahi latif, turu yàlla wi ñuy wax latif nag turu yàlla wu yéeme la. latif turu yàlla loo xam te ni turu ñeewante la. latif nag am na aaya yu ko jàpp su ma jubul ñëw na ci alxuraan juróom-ñaari yoon aaya yu latif, waaye aaya bi daal ngeen ciy jël ndax moo gën a jàpp latif mooy allahu latifun bi ibaadihi yarsuqu man yasaau wa huwa qawiyul asiisu. aaya bu jàpp latif la aaya boobu. aaya bi taamu nañ ci bala ngay sikkar latif nga def ko juróom-ñaari yoon gannaaw ba nga defee faatihatul kitaab benn yoon, def istixfaar 7 fois, def salaatu ala nabi bu la neex 7 fois, nga def nag allahu latifun bi ibaadihi yarsuqu man yasaau wa huwa qawiyul asiis. bëgg nañ ko sikkar latif nga ubbee ko noonu. latif nag bari na ay limu adadu nafs bi nag moom latif mooy 129 mooy latif. laam bi 30 la, taa bi 9 la, yaa bi 10 la, faa bi 80 mooy latif. yaa ba nag bokku ci mooy yaawu ni daal la. ku toll ni yàlla boo koy woo da nga koy jox dayoo bu mat moo tax ñu naan yaa latif. latif nag lu yéeme la ci wàllu ñeewante doomu aadama. latif lu yéeme la ci wàllu ubbi doomu aadama la. mag ñi dañ koy sikkar te latif ku koy sikkar suñ borom da lay yërëm. latif ku koy sikkar tamit say mbir dana jàpp ni foo mën a nekk. moo tax taamu nañ sax képp kuy julli boo jullee ba def sa baaqiyaat saalihaat bu pare nga teg ci yaa latif 129 ginnaaw julli farata ku nekk boo ko dee def de da nga am xéewal de te da nga yëg yokkute. yow mi nekk ci ay jafe-jafe nag wala nga nekk ci ay xat-xat jëlal latif bi da ngay def 129 nga multiplier ko par 7 loolu moo lay jox 903. bépp xat-xat boo nekk wala bépp jafe-jafe boo nekk wala bépp coonab àdduna boo nekk jëlal latif 903. 903 bi boo ko dee dóor ci latif boo xëyee ak boo tëddee bala nga tëdd ci kàttanu suñu borom da nga am xéwal. man nga ko def bu la neexee ñetti yoon ci bis bi nag waaye bu la neexee nga def boo xëyee ak boo tëddee. 903 mooy 129 multiplié par 7 129 multiplié par 7 mooy 903. moom la mag ñi daal nëbb nag daa ko wax 9 faire 3. lu yéemali ci wàllu latif, lu yéemali ci wàllu am-am, lu yéemali ci wàllu xéwal. ba ca toppaat mooy latif bee ñuy wax 1000 junni bi mooy mux nii 1000 fu ñu la ko waxee ci lim rek mooy mux nii woomalal ma yow yàlla. latif tamit képp ko saxal suba ngoon bala nga tëdd nga koy def junni suñ borom dana la xéwal, dana yokk sa sutura, dana yokk sa teraanga. boobu nag bëgg nañ boo ko def moom it nga ubbee ko faatihatul kitaab benn yoon, istixfaar 7, salaatu ala nabi 7, nga teg ci allahu latifun bi ibaadihi yarsuqu man yasaau wa huwa qawiyul asiis 7. boo pare tamit da nga koy tëjee moom junni bi boo ko da nga koy tëjee allahu latifun bi ibaadihi yarsuqu man yasaau qawiyul asiis nga koy tëjee muy wududu nga koy tëjee. kooku képp ku ko sax moom jàpp ci muy junni bi mux nii bi mooy mux nii junni ci kàttan si borom tabaaraka wa taala da nga xéewalu, da nga am yokkute, da nga yëg changement sa wàllu nekkin. latif nag bokk na ci saraxam mburu bu la neexee nga koy saraxe de bu la neexee nga koy saraxee tàndarma baax na ci. mburu nag boo koy saraxeel mburu nag taamu nañ ci tamit nga wut mburu xar ko def ci lem boo amee lem boo ko defee di sikkar latif loo bëgg am da nga ko am. nga koy sarax ay xale man nga jënd benn mburu nga dagg ko ñetti dagg def ci lem sarax ko ay xale boo dee wér latif loolu taamu nañ ko ci. boo amul loolu tamit jëndal tàndarma di ko saraxe sarax bu ci gaaw la ci latif
kon latifa ngoogu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.